l'islam amu fi woon ñi fi nekkoon gëmunoon woon yàlla ay xërëm leen gëmoon ñu ci ëpp ci famille dañoo amoon ay xàmb yaa ngi dégg ñi amuloon ay xàmb nag bu ñu mësaan di ñaanal si wala ñu am aajo dañuy dem ci borom xàmb yi ñu ñaanal leen te xàmb kun fa bëgg a ñaanal foog ñu nuyoole la xàmb yi nga bokk ci ñu mën laa ñaanal moo waral kuñ si mësa ñaanal daal la joxaat bis ne la da nga fiy ñëwaat kuñ mësaan a ñaanal bu at bu jël see da nga dem ñu sang la donte say maam amul ay xàmb waaye noonu lañ daan def moo waral yooyu rab nag dem xàmb yooyu amatul li ñu daan soxla te rab dafa gudd fan yooyu amatuñ ko ñuy topp njaboot gi leen yàqal ngir ñu def sarax yooya fi mu ne comme rabu cosaan ku la wax mën na laa tàggaleeg moom waxul la dëgg rabu cosaan dafa am ay xeeti rab ku ko xamul mënoo ko faj rabu cosaan ku ko xamul mënu la ci dimbal ku la wax daal di tàggaleeg moom waxul la dëgg saxaas lay lekk waaw rabu cosaan ki ko mën a tàggaleeg yow mooy ko xam ne nit yàlla daa dem ba mu cër ci yàlla mën laa tàggaleeg rab bi yenn cër yi yenn dimension yi spirituelle ngay am mën a tàggaleeg rabu cosaan ak nit waaye bu dee sëriñ sii di ñaan nga xamante ne si bari na si ñoo xam ne ay dañoo tuddee seen bopp ay sëriñ seen aajo bopp mënuñu ko faj ñooñu mënuñu laa tàggale rab léegi li man am leen la seetal la ba xam lan la bëgg ci sarax ñu wax la ko nga di ko def mu mel ne jàmm seetal la ba mu xam lan la bëgg ci rab mu daal di koy neexal dafay am solo duñu génn ci rab ndax tey bu ñu fàtte ne suñu thème bi ci rab lay dox dinañ duggaale ci ay facettes yu bare bari ndax rab jàpp naa ne bëri na ci mu parce que nga fi dégg naa fi nga waxu cat dégg naa nga def waxu cat xam naa ne rab it mën naa xanaa yóbbuwaale nit ci mu dem ji ba góor yi nga xam ne tey dañuy tëlee xanaa mënuñu seen bopp jigéen ñi nga xam ne dafay dem ba mënuñoo doom xanaa rab na fa yóbbu nit kon comme bu dee rab dafay dem bay tëj nit di ko yàqal liggéeyam di ko def yu bari xanaa rab dina yóbbu nit bu koy def ci li mu maanaam muy góor mënatul boppam jigéen dem ba mënatul am li nga xam ne mooy am doom. rab dina def loolu rab loo dégg ci lu bon maanaam rab seytaane lu mu mënta def ci lu ñaaw ci nit amul waaye dafa bari ñoo xam ne góor ñi ngi jàmbat tële leen ko teg du rab seen nafsu bii ma la ko teg bakkan nekk xale bu góor chaque jour nga seetaan film yu bon sa xam di ci nekk nga wéet di fooye sa bopp dem ba sa awra siritu awra bi bàyyi nga daal di am lu ñuy wax télé xëy bëgg koy jiñ rab du rab nekk xale bu góor jigéen du la romb mel ni bëy rek jigéen bu ñëw nga am ci wàll dëgg jàpp sa kattan bi fooye ko fooye am na ñoo xam ne bu fekkoon maanaam foo moom palmarès la moom ñooy roi des arènes xëy bëgg a takk soxna nag bëgg màggataala doole mënta ne waaye man am naa samay siru bopp yoo xam ne ku nu ko defal boo amoon 80 ans dem ma mën a too bu la ko liggéeyee ba bu la neexee nga mën ngaa tëdd ci benn nag fukki jigéen sandu ma kenn mu def ko nag wallaahi xasim fukki jigéen laa la wax mën nga tëj ñoom ci nekk kenn ku ne xoolal ma day sedd loolu fi man la am moom amul fenn moom xanaa yaa ngi koy door a dégg ma ne 80 ans ñaata at la ku ko am laa wax xam nga kooku dañ naan baax na waaw kay su ma la liggéeyee li may liggéey nga jëfandikoo ko laa la wax fukki jigéen mën nga tëjoo ngeen ci ne kenn ku ne xolam day sedd donte nag sant ma ko kenn ñëpp laa la wax seen xol day sedd kay xanaa sëñ bi yaa ngi koy door dégg fii nga ko déggee fii alaaj maar dama ne bu dee rab am na yoonam rab naqariwu ta saafara nit ñi ko réyal cata ko gën a jafe dindi cat ci nit moo gën a jafe rab dañ koo xamut dégg nga yàlla moo nu kàttanal ci kaw rab boo melee ni nga war a mel yow sëriñ bi kuy liggéey turu yàlla du tiit jinne fa fekk koy tiit daa xamul turu yàlla yow turu yàlla di tiit jinne man moom bokkul sama mbir moom tiitukaay su ma ko am ci nit laa waaye aw ma ko ci jinne yaa ngi dégg dama ne jinne xam nga lan la nañ waxante dëgg jinne bu la bëggee saay-saayee bu ñëwee na muy ñëwee fekk yow meloo na nga war a mel bu ñëwee saay-saay la amul ku ko attan melukaanu jinne ku ci suñu borom dimbalul doomu aadama attanoo ko waaye bu naree ñëw ci yow te du la lor daa am nu muy dikkee waaye man soxlawuma leen a gis waaye ku ci jàpp sama nit ma bëgg nga ba ko di nga ko ba. déedéet cat ba ngay saafara si nit ki da nga jàkkaarloo cat di ko xool ne ma déedéet donc ngay saafara ji nag leneen ak leneen mbir mi moom deful ku xamul nag xamoo. fi mu ne caméraman bii bu ma joxoon caméra bi mënumaa caméra lu baax xaw ma ko waaye bu ñu ci demee asaar dama ko xam nag léegi nag da nga maa laajoon am solo ci wàllum ngóora lu ne laa ci def dinaa ci may ay mbir nag waaye lu ne laa ci def moom kàttan moom saa yi fa moom dama ko xam. waaw kàttan dama ko xam sëñ bi laa ma ne
fukki jigéen nga far leen ci nekk kenn ko ne xolam sedd samay garab ko mën sant ma wax kenn nag. waaye fukki yi moom bëri. te nag su ma la ko defalee fee ngay màggat doo tële moom sa giru dund moom booy dee da ngay faatoog kàttan moom. waaw yooyu moom sama yëfi bopp la dinaa am yu ma may nag am na sunguf soo xamante ne si moom yëfi mag laa ko tuddee. pourtant man mi mag la. waaw non loolu yëfi mag la yooyu yëfi mag la yooyu ku ko bëgg da ngay jokkoo ak man waaye ngir foofu léegi nag da nga maa laajoon ci wàllum ngóor laaj ma ci wàllum am doom. ti nga ñu bari ñu ngi sëy ci famille ñu sonal leen lool doom bokkul ci contrat wu sëy bonus la nit nag mën na koo ñàkk danaa fi joxe secret boo xam ne wallaahi xasim kum neex nga essayé ku ko def 41 jours du jàll te di loo ëmb. sëriñ bi préciser ci loolu nga ne doom. bokkul ci contrat wu sëy bénéfice la. bari na jigéen yoo xam ne sonn nañ lool ci kër ñu leen bu nu xataal naan da ngeen ay gaaf da ngeen nangam mënoo fee jur dara te amaana sax du ci ñoom am na yoo xam suñu borom moo dogal na ci àdduna duñ am doom dogal saa borom la. dañ koy ñaan mu neex ko mu nangu neex ko du nangu ndax suñu borom fa'aalu limaa yurid suñu borom moom di jëntul kenn ci kàttanam lay defee kenn yilifu ko. léegi nag buñ tax muy sonal nit ñi waaye nag am na ñoo xam ne raba leen ko teg yaa ngi dégg kooku am na lu ñu koy jox bu ko jëfandikoo moom incha allahu rabbi moom ci kàttanu yàlla du yàgg dara mu jël ëmb. maanaam koo xam ne comme ci rab la ne. waaw koo xam ne rab da koo jàpp. waaw rab da koo sonal. ba nga xam ne fi mu toll nii maanaam moom moo téye li nga xam ne moom mooy li nga xam ne foofu la war a mën a amee doom. yow bu ñëwee ci yow am nga ci ay ñaan yu wér te wóor yoo xam ne. am na ci ñoo xam ne si dinañ jël ëmb waaye duñ ko wasin. duñ ko wasin dañuy avorté am na ñoo xam ne duñ jël ëmb am na ñoo xam ne dañuy jël ëmb waaye duñ wasin dañuy avorté rab da koy def yaa ngi dégg léegi nag koo kenn ku nekk ci ñoom ñaar daan nuñ koy saafara bokkul dina ci am yu ma joxe nag ku ko mën defal ko sa bopp waaye am na ci yoo xam ne ku ko bëgg nag da ngay wëri Alaaji Maar Ndaw al Ixlaas ndax yooyu yoo xam ne du nit lu mën a defal boppam lu nit mën a defal boppam man aw ma ci xaaj ak seen dama koy joxe. asaar maa ko jàngi woon dama koy joxe man moom ku bëgg sekk man nit damay woo yenn heure yi sax fekk ma jàpp ma dagg sama yite doyoo ma dara lu dul secret sàngam laa soxla woon ñi ma xam nañ ma aw ma jafe-jafe ay sëriñ bari na ñu fi yëngal nii sëñ bi dañuy surtout yàlla baax na de coow lee bari rek nag waaye ñoom ñëpp ku wér xam nga sama jëmm ju xeeb bi fit bi ma àndal daam ci lu ma làmboo ku ñëwee dañ laa dee waaw. baax ndax jàpp naa ne mi ngi bëgg a leer xam naa ne tey ci rab moom jàpp naa ne bu ñu doon def ay émission du jeex ci nekk ci xam-xam sëñ Maar Ndaw al Ixlaas. ma joxe foofu dara ci rab di nga garabu limon laa wax citron ku fa dem ut fa 33 xob waaye da ngay bàyyi ba àllarba ci ngoon mercredi ci ngoon yaa ngi dégg gën a ut 33 xob limon xob bu ne nga bind ci fii ji dexaa mi ngi ca surut masat mi ngi ca tabat ya daa nga bind ko ci xob bu ne daal di ko baxal di ko sangoo fu mu fekk rab da koy lakk laa wax day mel ne nga fekk rab nga xëpp ko essence wala nga xëpp ko acide baax na loolu ci rab nga cay gaaw bu dul rabu cosaan nag rabu cosaan moom dal dul may foo yàqee sa nag da ngay indi saafara xam nga saafara tamit léeg-léeg saafara rab yàq ko moo tax sunguf wóorul sunguf kenn du ko faja rab alxuraan laa xamante ni si mën nga ci duma rab waaye sunguf moom balaa ngaa ñëw rab am na kàttanu yàq ko daa am doole yàlla kàttanal ko nga naan rab am na doole loolu maa ko joxe ci rab ba tey tamit koo xam ne rab dalaa sonal surtout yaasin nga bind ko bind bu góor bu jigéen bu ngoonu ngaana loolu sëriñ si dañ koy xam waaye ku am bindkat tamit boo ko maanaam bu góor mooy ak bu jigéen ak bu ngoonu ngaana mooy boo xam ne dañ koy bindee kon ne alxuraan mel ci kaamil yi xam ne dañ koy bind tomm ko maas ko ak boo xam ne dañ koy bind tomm ko waaye duñ ko maas ak boo xam ne du am tomb du am maas buñ ko bindee ñetti surtout yaasin yooyu nga daal di ut ñetti xasum xay yoo xam ne bokkuñu fokk wute bu doon ci àll bi dama ñetti garab yu bokkul waaye comme Dakar dañuy faral di jënd ci kii jënd ko ci barab yu bokkul garab 66 doomu limon jël saafara si baxal ko daal di dagg limon bu ne ci digg bi def ci kii bi tëj ko mu fanaan nga xëy sangoo ko juróom-ñaari guddi laa ilaaha illallaah rab laa wax rab def ko te nag yamul ci rab de boo ko defee noonu
lu ne woon ci yow ci liggéey day dellu ca ka ko defoon ba nag cot bu ne woon ci yow day deñ say mbir day tàmbali ubbeeku nga féex waaye loolu maam xam nga déblocage mooy loolu ñam nañ ko ñam xool nañ ko ñam yooyu sama yëfa fii nga ko déggoo ko feneen wóoral ci réew mi ak leneen looy laajaat. waaye ba tey damay des ci rap ndax donte ne mi ngi leeral jàpp naa ne fi mu toll nii internet yi ñu ngi kontaan ci Serigne Mar Ndao Al Ikhlas te Al Ikhlas bi rek man moo tax li ngay wax yëpp man ma gëm ko ndax Ikhlas rek la ci suñu borom tënk moo doy waar. boo ma ñëweelee ci l'Ikhlas ci biir l'Ikhlas suñu borom dàq na ci rap ci biir l'Ikhlas secret bi wax ma ci tuuti. yaa ngi may laaj nag loo xam ne moom dama ci sawar a wax Al Ikhlas moom soo di Ikhlas li suñu borom dëxëñ moom lépp lay def man nag li waral ni kii tuddee ma ko sama bopp dañ ma ko dàqantelee waaw ndax nag sama yëfa Al Ikhlas waaye nag bu fekkee baat Ikhlas li muy tekk muy ak sell loolu la ñuy jéem di ñaan suñu borom defal ñu ko saa su ne waaye sootu Ikhlas dinañ ci faj rab dinañ ci ubbi nit ku wërsëgam tëju ba noppi lim man ci digganteem ak boromam nit ak boromam dafa bari loolu. yow xam nga ne sootu Ikhlas boo ko jàngee fukki yoon ñu tabaxal la benn building sa aljana boo ko jàngee ñetti yoon am nga yoolu kaamil alxuraan bu ñu jàng ba noppi boo ko jàngee juróom fukki yoon mi 50 fois ñu jéggal la bàkkaaru juróom fukki at. déedéet Al Ikhlas de suratul Ikhlas mi qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulaat walam yakun lahu kufuwan ahad suratul Ikhlas boo ko jàngee ñetti yoon am nga yoolu kaamil alxuraan fukki yoon ñu tabaxal la building sa aljana juróom fukki yoon 50 fois ñu jéggal la bàkkaaru 50 ans boo demee ba nga xam ne tëdd rek a des nga tëddee sa ndeyjoor jàng suratul Ikhlas téeméeri yoon ëllëg yawmal xiyaam li may wax yonent bi moo ko wax ëllëg yawmal xiyaam bu ñëpp taxawee jaaxle di nga dégg baat bu yuuxu ne la diw ba nga wuyu mu ne la toppal sa ndeyjoor dem dugg aljana kenn du la xisaab yooyu gën a néew nag am na yeneen ak yeneen yoo xam ne dinaa ko jëlal émission à part boo xam ne Ikhlas rek laay wax kese. ne li mu may la ndax mënul woon ñàkk ci dàkkantal bi nga xam ne moom lañ koy dàkkantale muy Al Ikhlas mu daal di ci indi li nga xam ne mooy secret ba tey nag fi mu toll nii xam naa ne dese nañu xam naa ne 4-5 minutes parce que li nga nekk ci rap moo doy waar Ikhlas boobu ngay wax est-ce que gaaw na ci dàq li nga xam ne moom mooy rap wala am na nu ñu ciy protéger woo pour rap. moom laa la wax dama la lépp la mën yoon wi ñu ciy jaar ba dàq ci rap dama koy bëgg jënc bañ jël émission am. waaw nga xam ne boobaa dama ci indi lépp joxe ci ba jox ci lu kenn mës a dégg man lu ma la wax rek boo ko wëree doo ko gis sëriñ si lu kenn mës a dégg boo ko bëggee dégg ci mën ngay ñëw loolu la yàlla dogal léegi nag Ikhlas dañ koy jëlee émission à part boo xam ne dinaa ci joxe ba jox ci lu xel dajut maa ko dégg ñëpp. ok des visions incha allah ak Serigne Mar Ndao Al Ikhlas ndax loolu moom suñ borom ràng nañ la ko macha allah yàlla na suñu borom defal la ci jàmm baax ba tey yéen a ngi ci des visions ñu ànd ak sëñ Mar muy développé lu am solo ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu rap dugg na ci wàllu cat dugg na ci wàllu télé ak góor rap fi mu toll nii lan la mën a defaat ci li nga xam ne moom mooy. ñu ngi lay béggewaat bu baax di kontaan ndax leeral yi am na solo tey nag ñu duggaat ci li nga xam ne moom mooy ci wàllum li nga xam ne mooy secret yi bari na trop jàpp naa ne xam naa ne pour ñu waxtaan ci ak yow it dina jàpp nañ ñu am lu ñu leer bu baax a baax tey dañuy dugg ci li nga xam ne moom mooy secret li nga xam ne moom mooy secret bayre ndax nag nit ñi ngi yor ay mbooloo soxla ci bayre moo xam fi may wax ak yow nii réew mi xaw naa doy waar ndax ñi ngi ci politique. Parfois nga gis benn foule boo xam ne kenn du ko day romb mais kenn du ko topp dañuy woote ba sonn kenn du ñëw kooku dafa manqué bayre wala nit ñaa dawul jublu ci ak xeetu yi nga xam ne moo nekk ci secret bayre boo ñu ci mën a leeral. waaw jërëjëf sëñ Daouda bayre daa am ay façon am na bayre boo xam ne da ngay siiw ñëpp lay xam waaye doo bari soppe am na mbër moo xam ne damay bañ a toon bu doon loolu ma tudd ko siiw na waaye bariwul fans waaw. laay am na mbër moo xam ne siiw na waaye ñi ko bëgg bariwul bañ ko ba moom sax danaan làmb ji dañ koy xeex mooy mbër moom di arrière rek tudd ma tudd ndax damay bañ a tooñ waaye bariwul soppe làmb ji sax ñi promoteur sax ñi ko ci bëgg bariwul mbër mu mag la te may kii arrière rek kii niil rek tudd ma tudd kooku siiw na waaye bariwul fans bariwul ay soppe nañu waxante dëgg dafa am boo xam ne da ngay siiw